choisi dañoo tànn wax sénégalais yi dëgg gi metti na mais jubanti day fekk déjà nga nangoo xool lu dëng nangu ne dëng na nga door a jublu ci jubanti naka lañ koy jubanti d'abord wax nga ne soble bi manqué wul prix bi yokkuwul au contraire ak yeneen kazalika mais sant yàlla alhamdulilah bu fekkoon ne dañoo am jafe-jafe ba pare mu mel nu mu doon mel ci chaque période fête kon mu gën a metti kon d'abord bu doon ay poñ yi ñuy marqué mën nañoo jàpp ne kon ci fête bii de gouvernement bi marqué na ci poñ parce que dara manqué wul dara yokkuwul ñu koy sant yàlla bu baax bi ci tegu mooy bi ma defee sama discours dama noonu ay yeneen bés dinañ ci toppaat mooy bi ñu defee bés yi bésewaat nañ wàññiwaat nañ ceeb bi bu ñu gisee ci diggante bu ñu ñëwee ak tey wàññi nañ ci lu mat 100 francs c'est pas rien parce que kenn ku dem jënd ji saaku ceeb bu juróom fukki kilo dañu la delloo junni joo xamante ne dañ ko doon lekk balaa ñuy ñëw ñu bare ngi wax waaw marché international bi et cetera mais non lu tax ñu wàññi woon bu ñuy door a ñëw malgré jafe-jafe yi te boobu kenn waxagul woon marché international je rappelle damay fàttali bi ma ñëwee dama woo le directeur du commerce intérieur ñu toog ak moom ne ko lan mooy situation bi parce que sénégalais yi sonn nañu te il faut que ñu jàppale leen wàññi dund gi mu ne ñu prix yi lii la 450 francs kilo ma ne ko lu tax lan moo ci mën a dañ mu ne ma TVA amu ci droit de douane amu ci kon lan lañ ci mën a wàññ mu ne ma dara mu ne amul TVA bu ñuy dindi pour mu wàññeeku amul droit de douane yu ñuy dindi pour mu wàññeeku ñu ne leen ak ala kulli xaal foog mu wàññeeku ci la ñuy njëkk a tëgg benn stratégie pour répondre ci naka la ñuy génnee sénégalais yi ci jafe-jafe yi ñu ne mais lan moo tax ceeb bi di cher nii ñu gis ne ñi koy dem jënd ji ñun amuñu benn maîtrise ci prix yi ñii ci coût transport bi ñu waxtaan ak opérateurs yépp ñi nga xamante ne dañuy importer ceeb ma ne ministre bi da ngay dem Inde yàgg say équipe ñu xool naka la ñu mën a wàññee frais de transport yi tax prix bi ñu koy livrer ci prix boo xamante ne port kiy jaayaat mënul bañ a jaay prix bi nga xamante ne moom lañ fi fekk buñ ko defee d'abord il y avait 500 000 tonnes de riz yoo xamante ne mënuñu ko woon jël bi may door a egsi ma laajte lan moo tax jëluñu ko ñu may wax ay non problème mu transport waa Inde dañ ñoo wax lii waa Inde dañ ñoo wax la lii loolu moo taxoon ñu dem ba Inde pour waxtaan directement ak ñi nga xamante ne ñoo taxoon mënuñu jot ci ceeb boobu et qui permettait déjà ñu wàññi non seulement waxtaan nañu ak ñoom supprimer nañu ñaari intermédiaire pour wàññi coût yi mais amaatoon nañu un quota double jóge nañu 500 000 am un quota 2 millions bi ñu xamee ne wàññi nañu coût yi moo taxoon ñu xam ne ala kulli xaal bu ceeb bi nga xamante ne moom la ñu waxtaane woon desee kese ci marché bi wàññi dina gën a yomb moo taxoon décembre lañ naroon annoncé wàññi ma demande ministre bi est-ce que on est sûr que sur le marché aujourd'hui ceeb bi ñu waxtaane woon jënd ko à plus bas prix que ceeb bi ñu fi fekk moo des kese ci biir marché bi mu ne ma waaw te ci perspective yi ñu am sax mën na am ñu mën a yokkaat quota yi waaye mën na am mu am ay embellis sur marché international ma ne kon nañu xaar ba mu wóor ñu ne que am nañu maîtrise ci loolu moo waral bés bii ngeen gis nii te stratégie yooyu nag moom la ñuy nekk di dérouler ci yeneen secteurs yëpp d'activité yi wax nga kaw BTP bi oui BTP bi am na problème comme ni yeneen secteurs yi amee problème parce que Sénégal ci boppam moo am problème ci contexte bi dette intérieure bi tey nu mu toll bëri na secteur boo jël bu fekkoon ne fekk nañu koom gi taxoon ñu mën a éponger toute la dette extérieure kon relance économique am injection am na financièrement mais lu ñuy injecté en fait banques yi dañ koy aspirer parce que seen endettement secteur privé bi moo bari qu'est-ce qu'il nous faut faire aujourd'hui waxtaanaat ak ñooñu nga xamante ne ay différents secteurs lañu uti pexe dinaa ci ñëwaat léegi ci liy tax xaalis amaat ci biir réew mi mais en attendant
par rapport ak li nga xamante ne moo fi disponible def nañ ay injection yoo xamante ne xeebuñu ko parce que bu ñu ñëwee d'abord ci secteuru agriculture opérateurs yi mais dañu fekk ñu amee leen bor 2020 2021 2022 ba 2023 ñu fay lépp fekkoon nañu engrais cher ñu wàññi ko de 22% ba pare double quantité yi kon boo xoolee ci différents secteurs yi des efforts ont été faits nii ñuy wax ak yéen nii campagne 2024 bii rek lu ñu dese amee lu ñu kenn bor lu dul 3 milliards yoo xam ne moom la ñu war a fay te du yàgg kon ci secteur opérateur yi lay wax ci yeneen secteur comme BTP bi def nañu effort c'est insuffisant certainement parce que li ñu amal BTP bi dafa bari balaa ñuy mën a répondre maintenant à tout ça une relance de l'activité efficace il faut que ñu xool comment dégager des couloirs budgétaires parce que bu ñu ko deful lu ñu mën di dajale ci impôt sur le plan intérieur ci lañ ca fii la ñuy gën a yaakaar aujourd'hui parce que le marché international est dur d'accès pour ñun au regard de la notation de la situation budgétaire du Sénégal lu ñu dajale boo moytul intérêt de la service de la dette moo koy aspirer parce qu'il est énorme wax nga ko 18 500 milliards en réalité ëpp na ko te service de la dette yi surtout dafa ne ko loo xam te ne dañ ko différé woon pour mu génn ci mandat précédent bi tombé suñu mandat moo tax bi ñu ñëwee xool lañ xam ne ça c'est pas soutenable il nous faut maintenant entre autres stratégies ci loolu la ministère de l'économie et des finances ak ministère de l'économie du plan et de la coopération ak naataangoom ministère des finances ministre des finances et du budget di liggéey ci lu ñuy wax service actif gestion active de la dette gestion active de la dette moo ñu mën a permettre ñu reporter ay échéances pour bu ñu defee mobilisation de recettes à l'intérieur ñu mën a répondre aux besoins d'investissement et à l'épongement de la dette qui permettra de relancer l'activité alhamdulillah rabbil alamin le sérieux des autorités est bien apprécié des partenaires et on a des offres yoo xamante ne ñu ngi